asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki Wolof Fall TV ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey ñu ñëwoon rek pour alerter képp koo xam ne yaa ngi yor ab chaîne YouTube te dañuy suivre dañu topp démb ci ngoon wala démb bi may yeewoo dama jot benn message buy wane ne ci YouTube la jóge ñu may wax ne ma sa chaîne bi daal dafa bari ay vidéo de spam. ñu ne ma nag léegi dañ lay envoyé benn courrier électronique ne ma soo ko remplirul duñ mën a vérifier chaîne bi ba xam nga YouTube terme yu mel noonu lay wax ak yow su fekkee remplir nga ko nag ñu vérifier ba xam loolu ni mu demee su fekkee ne remplir woo sondage bi duñ mën a vérifier loolu te suñ ko vérifier wul dañuy tëj sa chaîne bi noonu la ma message bi ñëwee mais ci anglais ma yóbbu ko traduction Google traduction traduire ko français comprendre xawoon na ma jaaxal trop. léegi nag danger bi ci nekk mooy courrier bi ñu lay wax wala sondage bi ñu lay wax nga remplir ko dañ lay wax nga remplir sa URL mooy sa lien chaîne YouTube bi ak copyright ñu ne la yes wala non ak sa mot de passe yooyu lañ lay wax nga remplir ko xam kon na nga jàpp ne ci YouTube la jóge rek da ngay am confiance su fekkoon leer na la keneen la doo ko joxaal sa mot de passe léegi man loolu jaaxal na ma daal di ne dinaa def li ñu wax comme YouTube la ma remplir yooyu waaye yàlla dimbali ma avant ma koy remplir dama njuumte laa def daal di signaler ñoom seen message bi ñu ma envoyé ma signaler ko spam xëy na loolu sax yàlla dogal na moo ma dimbali sama njuumte loolu bi ma ko signaler spam ba pare soog a remplir sondage bi dama récupérer waat message bi daal di remplir sondage bi ma ko rempliree bàyyi noonu ma toogaat lu yàgg ndekete YouTube envoyé nañ ma wala Google sax ñoo ma envoyé benn message di ma wan ne sa compte Google bi te moom mooy yor sama chaîne bi xam ko chaîne compte Google moo koy doxal ñu ne ma am na ku ci doon dox am na ku dugal sa code pour dugg ci sa compte bi ñu ne ma nag gaawal changer sa mot de passe immédiatement fekk sax am na 34 minutes bi ma ko yëg après ci laay soog a changer sama compte sama numéro sama mot de passe ginnaaw bi nag laa gëstu ndekete loolu ay nit la yoo xam ne dañuy arnaqué maanaam dañ koy yónnee borom chaîne YouTube yi pour mën a am seen mot de passe yi te nit bu amee sa mot de passe chaîne YouTube mën naa tëj sa chaîne mën na cee def lu ko neex léegi nag bi ma gëstoo ci laa am information boobu ci ne ñooñu ñuy arnaqué la waaye bàyyi koowul ci YouTube message boobu loolu moo taxoon ma ne dinaa ñëw incha allah seddoo ko ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi yor ay chaîne YouTube bu yàggul rek gis naa fi ay chaîne YouTube yuñ tëj te amaloon nañ Sénégal gépp njariñ te yàlla mën naa dogal lii rek fii lañ jaar rek bañ tëj seen chaîne bu ko defee waaw yàlla rek moo xam lan moo tax ma juum signal leen spam xëy na yàlla narul woon a jubal seen mbir ba waaye YouTube bàyyi ko xel noonu ba wane ci ak xereñ koo xam ne bi waa ji dugalee mot de passe bi jàllul dañ ko bloqué su ko defee ñëpp bàyyi ko xel daal. waaw waa YouTube biñ ma wala waa Google biñ ma envoyé message bi information yi lañ ma jox ñu ne ma waa ji mi ngi yor appareil boo xam ne non reconnu la maanaam mënoo wax ne appareil bi Samsung la wala nga ne Nokia la nga ne hakaza mënoo wax turu appareil bi maanaam non reconnu xamuñu turu appareil bi waaye mi ngi jaale ci navigateur bi ñuy wax Chrome muy Google Chrome waaye dëkkee ci côté Amérique yor appareil boo xam ne xamuñu ko loolu rek wane na ne arnaqueur la su ko defee na ko ñëpp bàyyi xel rawatina ñi nga xam ne dañoo yor ay chaîne YouTube képp koo xam ne message bi agsi na ci yow nga xam ni nga koy moytoo nga bañ a remplir
parce que daf lay wax ne boo remplirul dañuy tëj sa chaîne waaye boo rempliree lu gën a pire loolu mën na la cee fekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.